Kazu Rajab bi nag sëñ Fallu créé wu ko defu ko musu koo def musu koo créé bis bi daal bu masaanaam danoonu ànd ak moom dem Daaru Salaam yandu fa fanaan fa sëñ Modou Mamoun suñu fa xëyee jaar kër sëñ Afe Ñaŋ mu defar dàkkare ndékki nu ndékkee ko suñu agsee ci biir kër gi mu yewi ñëpp ñu dem waaye sëñ Fallu musta créé Kazu màggal musta xalaata def ko màggal ñuy dem ba yàgg benn bis sëñ Modou bu sëñ woolu ma ñëw mu ne ma damaa bëgg a dem ci sëñ bi ndax dama ko bëgg a wutal bis te bëgg koo waxtaanee ak moom ba juboo ci ak moom bi mu ñëwee mu wax ko sëriñ bi ne ko man de dama laa bëggoon a wutal bis te ma ne woon bala ma koo def ma wax ceeg yow sëñ bi ne ko bis boo ko bëgg a def mu ne ko Kazu Rajab bii nga feeñee ndax noonu kat boo feeñul woon musiba dana nu dal ndax noo nga juddoo ca firdo ga wala ca sàmm sa wala feneen kon nag bi nga feeñee mat li nga mat doon li nga doon ah nu juddu ci yow war nañ laa wutal bis nu bëgg koo jàpp nag ci weer bii sëñ Fallu ne ko ànd naa ci nga xam ne sëñ Modou moo créé màggalu Kazu Rajab sëñ Fallu moom dane woon benn bis rek a ko ñor mooy bis bii sëñ bi ne woon bu dikkatee na ma ñëpp santale sëñ Touba bis boobu doo nga ko ñoroon bis boobu yéen yetti yëf la ci raaf danaa bis bu njëkk bi dongo yi laay waxal bis bi ji tegu ma wax ak tubaab yi boobu tubaab yee fi ne gouverneur français mooy ñëw muy buñ màggalee ba ci suba sa bu ca sibir saa mu dajale xalifa yépp loolu dañ ko bàyyi ñetteelu fan bi day dajale xalifa yépp ci génn ci kees gi toog fa ak ñoom yendoog ñoom yoor yoor lañ fay ñëw fa la ñu naanee attaaya añee fa njogandikoo fa xalifa buy dem mu jox la pañeb guro keesu warga saaku suukar ne la ñu dikkuloon boo demee nga jox leen ci ñu barkeloo ko mboolem na fu fi nekk xalifa ci yoon wi noonu lay def ak yow mu ne nag moom bis boobu dong nga ko jor bis boobu dong it lay sàmmonteel sëñ Modou nag moo créé bisu Kazu Rajab bii ci kanam sëñ bi di ko def nag di ko def ba mu toll fii mu toll sëñ Fallu di koo xam ne kii wax naa ko ci wax ji léegi ne dafa waxoon ne Cheikh Sidiya bu sëñ Touba day am moroom ci sayir Cheikh Sidiya lay doon toog nañ foofu ba yàgg Cheikh Sidiya sëñ Modou bu sëñ ak mii nu bokk toog këram ku ñuy wax Amidou Mbàkke ne ko kaay wuyu sëñ Fallu mu dikk fekk ko Daaru Manaan gii mu nekk tey mu ne ko doomi Cheikh Sidiya dafay ñëwoon ànd ak doomi bàjjanam ak ab jaamam mu war a jox doomi Cheikh Sidiya ji ñeent fukki junni jox jaam bi doomi bàjjan ji ñaar fukki junni jox jaam bi fukki junni muy juróom ñaar fukki junni te dama ko ne bu ñu jullee gee nga yewi ko te julli nañ timis ba àggale sëñ Modou ne ko teemaa dem lebi kon mun na ko demal ma àndaat ak sëñ Modou dellu si xaayira sëñ Modou génne juróom-ñaar fukki junni yi def ci poosam génne téeméeri junni yeeg fanweer jox ma ne ma yoral ba ñu dikkee mu daan ne sëñ bi am naa de daal ko jox juróom-ñaar fukki junni yi mu daan ne ngóor si demal woo sëñ Ousmane ne ko na ànd ak gan ñooñee ñëw bi ñëwee sëñ bi yewi leen sëñ Modou ne ma ana la ma la joxoon ma génne ko jox ko mu jox ko sëñ Fallu ne ko ki leble juróom-ñaar fukki junni yi moo sant téeméeri junni yeeg fanweer sëñ Fallu ne ko sëggal mu sëgg mu ne ko weexal nga mbët soo xam ne si de ku ko weexal sa bët dootu xonq mu ko cedd nga xam ne Modou moo créé loolu nag màggal gi te li gën a jafe mooy sos nde fekk ñuy def rek nga dikk rek toog ah màggalu gaa fara tey rek nga dikk toog fekk def nañ ko laa mat fanweeri at loolu dafa yomb waaw li gën a jafe kay mooy sos mu sos ko nag muy dox ba nëgëni si nga xam ne la sëñ Fallu waxoon te waxoon ko kër sëñ Omar Bousso loolaa nga ci biir daf ne man de kenn du ànd ak man di lompañ waaw di lompañ mais kenn du ànd ak man di lompañ
keroog it la wax ne wax li fekk yéen a ngi ma gis doomi sëñ Touba yéen a ngi gis sëñ Touba waxtu bu ngeen ma noppee gis nag doomi sëñ Touba ngeen di gis waaye li fekk yéen a ngi jàkkaarloo man rek yéen a ngi gisee ak sëñ Touba waxtu bu ngeen ma noppee gis da ngeen di gis doomi sëñ Touba. yaa ci mboolem lawlu yow Fallilo yaay Mustafa yaay Muntakal yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallo. keroog loolu la wax xam ne sëñ Fallu doy na kéemaan aswaay dafa wut am imprimerie dem ba desi ci téeméeri junni dikk ci moom bind ko leetar ne ko maa ngi lay nuyu di la sant te di la yaakaar te sama soxla si mennum yow laa ci yaakaar mennum yow laa yaakaar ci ne boo ko amee su ma la ko waxee danga ko faj dama am soxla si téeméeri junni ndax damay defu imprimerie biñ dikkee di naan si ataaya ci suba gi sëñ bi wane leetar bi ñu ne ñoom daal ñu tàmbali waxtaan ñoom daal dañuy dégg lii nangam ak nangam sëñ bi ne déedéet danaa ko jox de waaw yii de du ma ëpp fit xanaa da ngeen déggu li mu wax yow rek laa yaakaar ci ne am nga ko yow rek laa yaakaar ci ne am nga xol bu ko mën a joxe te ma am ko te am xol boobu dama koy jox kat waaw daal di wëlbatiku daal ko koy jox nga xam ne dama ko ne yow rek ci yow laa gis koy xamee na xam di ca tabbi waaw doo jéggi sa menn yeer suñ fal du jéggi menn yeeram xam nañ na xam ne nangu cee tabbi ndax man mii di wax yow de jaar naa ceeg moom ay yoon ndax xëyee naa Daaru Musi dikk ne damaa soxla ñetti junni bi ma dikkee ma toog ba ñu woote ndékki li ma ñëw ñu indi ndékki li ma bañ a lekk mu xëy leetaay yi ma bañ a naan mu ne ma topp si lu mu doon mu ne ko damaa gént ci sëñ Tuubaa bii mu ne ma boo demee ci sëñ Fallu na la jox ñetti junni mu daal di lam poos bi daal di génne ñetti junni jox ma sëñ Ousmane rahmatullahi alayhi ne ko ah loolu de bu subaa ñëpp danañu gént mu ne ko Ousmane yow mii laay tontu dafa am aswaay soo xam ne danga maanaam moom nga jëkk am cib taalibe moom nga jëkk def lii moom nga jëkk def laa te dafa tumu ranke waa kër mi tumu ranke te daal sonn na te ba mu ànd ak yow dama lay wax nag bisu tey jii la tax aswaay daa jóge njaarim dikk ne ma sëñ Touba nee nga jox ma faxay pepp ma woo ko mu ñëw ne ma ak kii di gisul sëñ Touba daal di yàq sam xel ñemeetuma bàyyi waa ji te kii yàq na sam xel ma téye ko ñetti fan dem njaarim naka ma jox sëñ bi loxo rek mu ne ba ka ma la booleen jox nga ko faxaja man nakal sëñ bi bàyyi sama loxo dem ma toog fa ba sëñ bi julli ji takkusaan ba dikk fekkaat ma fa ne ma kaay dellu ëllëg lu ñu la naxe ci man nanga ko nangu te xam ne kooku naxu la nee na ba ma dikkee ma fekk fi ñu jox ma fi mbaam ma jox ko faxay pepp ja ak mbaam ma ne ko boole naa ci mbaam mi demal daan ne kooku ne yow génnal sama kër demal bëri sa këru bopp waaw mu ne ma lee tax mooy li ma leen nangu naa xami na xam di ca tabbi keroog ba ñuy gor tubaab boo ko it maag sëriñ Modou nu ànd dem wëri gor bi ba ma dikkee mu ne ma fu ñu toll ma ne ko man de dama doon def listixaar mu ne ma ne ko man de damaa yoroon ñetti cartouche bëgg ci juróom-benn rab ma ne bu ñu ci amee juróom-benn rab daal tool yi dana nangu dana barke li nga ci bëgg yi da nga ko am bu fekkee ne nag ñetti rab rekk la moom gor geeg bañ gee goro yam yàlla dogal na nag am naa ci juróom-benn rab waaye nag am naa xam-xamu ci ne jinne ji daal li mu wax mooy nee na kii àggale liggéeyam sëñ Tuubaa bi fii la koy jëli waaw mu ne ma keroog ba ma ko tàmbalee dama ne bu fekkee ne liggéeyam sëñ Tuubaa bee tax lu ma fi ji yàlla na mel na xorom waaw loolu la wax loolu la ma wax keroog ne ma loolu laa wax ma ne ko léeg-léeg du mel na xorom léeg-léeg moom bu soobee yàlla ci ngay àggalee jumaa ji da nga ko ci àggalee ba julli ko de keroog la ma jox landerweer boobu waaw nga xam ne sëñ Fallu foofu la nekk lu ko waay wax ci sëñ Touba ak lu ko waay tudd ci sëñ Touba rek juboo naa ak yow ci loola sëñ Muttalaa ñëw na ne ko damaa bëgg oto mu ne ko benn bii ma yor képp day fi ne fekk sëñ Modou Bousso Dieng wàcce na 404 nu fanaan ci kër gi mu ne nan dem ma sëñ bi léemul ma ko biñ dikkee di ko léemulu sëñ bi ne ko sama doomi sëriñ bii de daa bëggu fas yow ngay léemulu si aw fas
bëgg nga jox ma ko de ma jox ko sëñ bi ne ko bu ñu mënee dimbali maag seex mi mu yóbbulu ba xaayira rek waaw sëñ Moussa ne waaw kon kay bu ngeen dem rek ma boole leen ak buu nu daal di dikk wàcc bu daal taal oto bi dem nu toog ni ciw amul oto bu ndoxeeti te it noonu la meloon nag ci waa kër sëñ Touba yi sama doomi sëriñ yi rek lay wax nga xam ne kenn yëmu ko kenn agsiwu ko fii ci taali bi lu ne tagg na ko sëñ bi lu ne wax na ko ne ko nag li ma lay tagg ak li ma lay wax lépp lu mu ci mën di doon rek bu dee tuyaaba defaat naa ko addee ci yow lu ma sama borom na ma jox rek defaat naa ko addee ci yow nee na ma it seex dama bindi kaamil ba xooge te bëggoon barke taxut bëggoon àgg ci sama borom rek moo taxoon ma def ko te sëñ Touba defal na ma baat bii may wax it ne nit ñi dañuy wax ne wéetal sëñ bi ak kennal ko fa ci sëñ Fallu yeggoon kenn mosu fa yegg mas naa wax ne sunu waa ji moom la ñëpp di wër noonu doo nga ko am wasalaam nga xam ne waxtu gàtt la woon joo xam ne ci daje asalaamaaleykum du gudd du yàgg la wax ñu ne teg mu ne sunu waa ji moom la ñëpp di wër noonu doo nga ko am wasalaam kii ngeen kenn amu ko kii nga xam ne kenn amu ko kenn amu ko sëñ bi ne sëñ Touba kenn amu ko da ngay dem sant bu baax Alaaji Fallu Mbàkke ne sëñ Touba kenn amu ko ne loolu ñun ñëpp am nañ ci marché jàpp bu baax man de yaakaaruma lan lul sëñ Touba mii rek kii ci baraag bi rek keroog ba ko Mamadou Diané kii laa def ministre défense mu ne ko kii de du défense day ngi ci baraag bii loolu la ko wax keroog ba muy ànd ak Senghor rek dana ku ci jëkkat tudd la géeb sëñ Touba bi rek ma ànd ak yow man sëñ Touba rek la am Lamine Gueye dikk mu ganale ko ba ngan gàgg mu jox Alaaji ma yoro faal fanweeri junni ne ko joxal ma ko ne ko maa ko dimbalee ci loolu muy wër may Lamine Gueye te ci posam ne ko damaa ànd ak Youssou Mbargane ak Adama Lo waaw na leen yewi ñu teg ci ay bis Senghor dikk mu ñëw toog ba ñu añee bay war a noppi mu génne waat loolu jox ko ne ko yotal ma Senghor xool enveloppe bi ne ko lii lu mu ne ko sëñ bi la ko jox la koo dimbalee mu ne ko baax na ba muy tàggu sëñ bi mu génne enveloppe bi ne ko sëriñ bi teraanga di su ko dellu waaye nag lii defal ma ko ci seen liggéey jumaa ji te bu ma gañee danaa leen ci jàppale sëñ bi ne ko indi sa loxo man ànd na ma ak yow man liggéey bi ku ko tudd rek ànd na ma ak yow léegi ko booleeg moom dara it mosu koo ñor nag lu dul liggéey bi sëñ Touba bi soxlawul dara bëggul dara liggéey bi rek ko ñor nee na woon liggéey bi ak dëkkam bi ak bisam bi ñett yi rek a ma ñor ndax